ba tey xam nga jaam moom maanaam yi nga xam ne moo koy gàllankoor tax na rek day daal di fàtte lépp loo xam ne moom lu jëm ci wàllum dee ak lu ñu demee maanaam day dem ba ruux gi sax boo ko dee fàttali faatoog yu ni demee maanaam xelam du ci dem mukk-mukk ndax bëgg-bëgg àdduna yi xew-xewi àdduna yi sax dana dem ba tënku méttee te booy xool sax Sëñ Tuubaa da ko def ci faslun boo xam ne ci Masaalikul Jinaan la nekk di ci yeete ak di ci xamal doomu aadama yi di leen wax ne leen way faatu yi moom ginnaaw faatu naan rek li ñuy gën a bëgg mooy bu leen laajoon lan gën a bëgg daal day wax rek ne ñëwaat àdduna ak donte sax aw saala saa nag mooy lu tuuti rek donte aw saala rek bu ko defee ñu mëntee jaamu suñu borom ngir bu nu delloo mu mën leen a jariñ bay ba sax jàpp naa suma jumu day doon wa arxabul asiyaa yi lil amwaati raddu ila dunia mahal xayaati walaw suwayxatan faqat li yaalamu saalixatan tanfahum in qabalu nga xam ne da leen di jariñ ñu jëf jiw joo xam ne daal da leen di jariñ rek ngir suñu demee ba seen biir bàmmeel suñu fa delluwaatee mu man leen a jariñ xam nga jaam bi fekkee dégg na loolu dégg na ne maanaam way faatu ñi buñ leen laajee lan ngeen gën a bëgg rek ñu ne leen delluwaat àdduna ak donte sax aw saala rek ngir ñu mën cee jaam suñu borom ngir su naagee man ñooy jariñ waaye xel luñu maam ñi nga xam ne seen am na noom xel daal suñ déggee loolu rek dégg ne moom ñi nga xam ne faatu nan loolu lay wax kon ñoom daal dañuy màng seen dund gépp jëm ko ci lu baax topp suñu borom ak xeeb lépp lu def ci lu baax lépp loolu dafa defoon ci ñaawteef ñu tuum ko ngir suñu borom mën leen koy jéggal waaye ñi nga xam ne moom danoo dofee rek ne xel mu dofee rek la naam nga xam ne bëgg àdduna ak topp xel même te fu àdduna yëg waaw xam ne loolu rek lay bëgg kon ñooñu moom seen xel sax du daal dem ci loolu xam nga ne fàtte dee ak bañ a bàyyi xel dee moo tax rek jaam bi saa su ne des na gis lu koy waar dina gis loo xam lu koy yéem la waaye du ci bàyyi xel ndax fàtte gam fàtte dee te nag maanaam na nga takk sak noox góorgóorlu sak noox ba nooyi gooy nooyi rek mu génn ci lu am njariñ ndax kat xamal ne nooyi moom da doon wurus bu gànjoore woo xam ne rek saa soo ko génnee jàppal ne moom du dellu siwaat kon nag yow mi nga xam ne yaay jaam bi te nekk ci àdduna te dégg ne moom ñu ne maanaam way faatu ñi loolu lan gën a bëgg muy dellu si àdduna ngir mën a jaamu suñu borom bu ñu delloo mën leen a jariñ kon yow mi nga xam ne nag faatoo goo te xamoo kañ lay doon waaw kon bay boo góorgóorlu ca loolee ak itam di leen ñaanal ñoom way faatu ñi loolu lu am njariñ la lool ci ñoom di leen ñaanal ndax loolu lu baax la ci ñoom lool ndax Sëñ Tuubaa sax wax na ci Masaalikul Jinaan ne ñaan dana jariñ ka faatu ba nekk ca bàmmeel ya te itam dana jariñ ka nga xam ne faatoogul ñaan ñëpp lay jariñ dana jariñ ka faatu ba nekk ca bàmmeel ya dana jariñ itam ka nga xam ne faatoogul kon rek bul ne moom diw mi faatoogul duma ko ñaanal waaw déedéet koy ñaan moom del ñaanal ñëpp rek rawati nag ñi nga xam ne faatu nan rawati nag say ñaari waajur ak bu jigéen bi ahadana allahu min al xuruuri yàlla nañu yàlla daal musal ci ak waru yàlla rek mi musale daal yàlla ñu musal rek ci lépp loo xam ne ak waru la yàlla nañu yàlla musal ci waru nag mooy di yëngu ci dara te loolu ci zaahir sa di nuru lu baax te nekkate am na lu koy yàq ca biir te moom ma ca yëngatu yëgu ko waaw waru moom loolu noonu lañ ko déggee woon Cheikh Abdourahman ibnu Sëriñ Abdul Quddus